gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal guddi gi Xelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñi nga xam ne ni ñu ne bàyyi xel Kébémer Xelcom xéewal ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay di dalal baax sunu gan Serigne Ousmane Cissé sunu turandoo ñu ngi koy day baax di ko siyaara Serigne Ousmane xam naa tey dañoo bëgg rek ànd ak yow ci garab gi nga xam ne nii moom la ñuy wax zab-zab tam nañu koy wax nebadaay muy garab la goo xam ne nii gu bëri njëriñ diggante doom bi diggante xob bi diggante xas mi waaye xam naa tey rek dañuy bàyyi nga am nañu tënkal incha allah ahlan wa sahlan ci Kébémer Xelcom xéewal. mu doon laaj ci wàllu nebedaay saab-saab saab-saab garab la goo xam ne fii ci réew mi bari na fi soo demee ci àll bi bari mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu bare bare ba tey ji sax am na benn yoo xam ne ba tey ñu ngi koy jëfandikoo di ko boole ci li ñuy lekk ci ñun fii nii nga xam ne tey li gën a bari dañ ko daan boole seen cere boo demee ci yenn réew yu bare bari ñoom dañ koy bay di ko jëfandikoo di ci faju moom dañ koy def comme attaaye di ko naan ak yeneen di ko boole sax lekk yu bari am na ñoo xam ne sax dañ koy booleeg yàpp di ko jëfandikoo garab la gu baax lool bi ko mag ñi daa jëfandikoo fii moom tawat yu bëree bëri xamuñ koon ndax yi muy saafara ak li muy def moo tax te du xob yi rek lépp am njëriñ xob yi ren yi xas mi doom yi tóontóor yi lépp la ñuy fajoo boroom xam-xam yi sax wax nañ ne mën naa faj lu ëpp 200 jàngoro waaw te moo ci gën a néew xob yi mënees na ko baxal su ko tàngal ndox def ci bàyyi tomb ak cof def ci bàyyi bu seddee nga naan comme ni ñuy naanee café ataay dañ koy def wala muy ko jàmbu dëbb ko jàmb ko segg ko ba mu set nga naan loolu mënees na koo jëfandikoo wala sax mu def ko sunguf xob yi mënees na koo weer ba mu wow nga def ko sunguf somp ko di ko booleeg li ngay lekk soo ciy faju wala sax di ko togg comme niñ koy def boole ko cere def ko mbuum def ko sa cere di ko jëfandikoo yooyu yëpp bu ci ne loo ci mën a defet day am njëriñ doom it noonu manees na di ko jëfandikoo noonu di ko yëy par ñetti doom bés bu ne bari na lu bare lu may faj surtout wàllu bët wàllu gis-gis manees na ko def sungufit di ko jëfandikoo xob yi bari na ay vitamine lool rawatina vitamine C gis nga orange yi limon yooyu yëpp yiñ ci taamu li ci gën a bari mooy li ci bari dafa bari vitamine C waaye wax nañ ne sax li xobi saab-saab boobu am ci vitamine C mat na juróom-ñaari yoon li orange am ak ñoomi limon noonu potassium it lu ko bari la te li ñuy dabu ci banaana potassium boobu ci la bokk moo tax mu baax ci wàllu tension koy jëfandikoo tension bu yéeg surtout bi yéeg du la yeb da koy régler te li xobi nebedaay saab-saab boobu am ci ay potassium mat na 3 yoon ba lu ko ëpp ci wàllu banaana li banaanaay baax am na it calcium ferñeent boobu ñu wax calcium moom xobi saab-saab yi am na ko moo tax li ñuy dabu ci meew te calcium boobu am ko moom meew mu nekk ci saab-saab xobi saab-saab yi ba tax na soo koy jëfandikoo wàllu yax surtout wàllu yax yi yàlla mën na la ci defal tawféex ba du am benn jafe ba ci bëñ yi sax ñu am jafe-jafe bi bu dee vitamine A it am na ko waaw lim ci am li carotte boo gisee li muy baax yëpp
vitamine E boobu bokk na ci yiñ ci dabu di ko jëfandikoo surtout ci wàllu der yi moo tax booy jëfandikoo saab-saab boobu itam day baax lool ci wàllu der yi ndax ëppalee na carotte li mu yor ci vitamine C vitamine E lu mat ñeenti yoon. am na it protéine te loolu boo demee ci meew it da nga ko ci fekk boo demee ci ndawal it da nga koy fekk moo tax sax wax nañ ne mbuum saab-saab moom di ko jëfandikoo rek mën naa wóotu sax ndawal mën naa wóotu yàpp ndax liñ ci gën a dabo te mooy protéine yooyu soo demee ci xobi saab-saab yooyu da nga ko ciy fekk bari ci loolu ndax ferñeent yu bare bari am na antioxydant te loolu day aar yaram ci xeeti tawat yu bare bari loolu kon lu bari am ay ferñeent la am na acide am na yeneen vitamine yu am na sel minéraux bari na moo tax lu baax la lool ci wàllu jëfandikoo soo koy jëfandikoo ci ni ma waxoon noonu moo xam da nga koy lekk boole ko li ñuy lekk surtout di ko def ci cere di ko jëfandikoo comme ñun niñ koy gën a jëfandikoo noonu wala nga def ko sunguf di ko boole di ko somp toujours as comp rek xaaju ko du nga ndaw boole ko looy lekk ko moo xam xonde la wala cere wala yu mel noonu wala laax wala sax nga am ci xob yi rek cof sa cof loxo rek tàngal kaasu ndox ba mu tàngal sotti ci yëngal kon mel ni kudd yu ndaw yi soo wowalee soo ko weeree xob yi ba mu wow nga tibb ci ñetti kudd rek tàngal kaasu ndox ba mu tàng kudd yu ndaw nga def ci yëngal bàyyi mu tey nga naan loolu doo koy jëfandikoo baax na lool ci wàllu bët yi ba yenn xeeti jafe-jafe bët yu bari mën na la bañ a dal day taxi sa yaram am kattan ci aar tawat yi nga xam ne ñooy jublu yaram yëpp soo koy jëfandikoo loolu la gaaw a dal moo tax yenn xeeti tawat yu bari gis nga fu mu ne ni muy sonalee nañ ak nit ku yomba tawat te fekk du jëfandikoo loolu waaye su koy jëfandikoo yenn xeeti tawat yu bari du ko dal baax na loolu ci wàllu sadit mooy neer yi soo koy jëfandikoo sadit du am jafe-jafe baax na loolu ci wàllu xol soo koy jëfandikoo yi waral tawati xol yu bari mën la ci musal baax na loolu ci wàllu sofe su fay may mooco yi moo tax soo koy jëfandikoo comme ni ma wax noonu yàlla mën na la musal ci wàllu rhumatisme yi day faccit animé maanaam ñàkk doole wala néew deret waaw ndax animé mën na sax nit ki nga gis yaramam toll noo xam ne waaye fekk dafa fàkk manqué ay ferñeent muy gaaw a sonn loolu mu def sonn loolu suy jëfandikoo saab-saab boobu xob yooyu yàlla mën na ko ci musal day yemalit suukar ci yaram bi ba tax bu koy jëfandikoo bu doon ko am tawat suukar yooyu mën na koo saafara ba dootu ko sonal ndax benn muy yéeg goo xam ne dina ko sonal wala muy wàcc koy sonal suñu borom mën na ko ci saafara soo ko amagul sax nag da ko ci aar ba loola mën na ko bañ a dal boo koy jëfandikoo dina tax coono yaram yu bare di la wàcc surtout karang-karang yi ñuy yendoo bëccëg ba ngoon su ñëwee nga tàngal benn kaas rek kaasu ndox somp ci xob bi def ci yëngal bàyyi ba mu tenas nga naan ko jafe-jafe yooyu yëpp coono yëpp di am ci yaram yëpp boo ko naanee yàlla mën la ci defal taw day tabax yaram it waaw di tax nit ki di gaaw màggam war a dox ni mu war a doxee ndax da nga gis koo xam ne fi mu toll ak atam boo ko xooloon do mel ni war na sut loolu fuuf te loolu dara def ko mooy ñàkk kàttan ak ñàkk yenn ferñeent yi nga xam ne moo war a am ci li mooy lekk ñàkk dund gu wér loolu mën na ko surtout ci gune yi moo tax suñ koy jëfandikoo moom itam loolu mën na leen da aar lu bare baax na lool ci kuy nàmpal soxna yi nga xam ne dañuy nàmpal ndax day may kàttan ferñeent yu bare yoo xam ne dafa wàññeekoon ci meewa moomu da ko ciy dolli day tax xale bi it am kàttan am ak wér su koy jëfandikoo yu bare mën na tax yenn taxee tawal yi du ko sonal moom soxna si nàmpal mën na tax meewam du manqué kon bu koy jëfandikoo ci xeet yi mu waxoon noonu li ci gannaaw yëpp yàlla mën na ko ci defal tawfeex day aar it surtout wàllu foie bi
wala rein yi nga xam ne ñaari yu cër yu doy waar lañ yoo nekk ci biir bari li ñuy liggéey lool te suñ amee ay jafe-jafe rek nit ki mën na ko yëg-yëgin boobu mën na koo sonal su koy jëfandikoo dana tax ñaari cëram yooyu moom moo xam foie bi la wala rein yi roño yi yàlla mën na ko defal tawfeex ba yëpp du am benn jafe-jafe day fegit xeeti microbe yu bare surtout yi nga xam ne tey ci ndox yi lay na maanaam soo koy jëfandikoo yenn xeeti microbe yi nga xam ne moo xam yi ñuy noyyi la wala yi ñuy lekk wala yi ñuy naan yooyu yëpp suñu borom mën na la ci musal ba lu mën a dugg ci sa yaram ba def ci dara baax na loolu ci wàllu sibiru surtout sibiru yi lu ko ci gën bariwul ku sibiru benn mu tàngal ci am ci xob yi lu yem rek tàngal ko di ci naan suba ngoon kaas suba kaas ngoon léegi sibiru tàggu moom surtout tàngooru yaram woowu wala sax koo xam ne day métti yaram wi ci boppam muy métti rek wàllu grippe ak yu mel noonu ba ci asma bi sax ñu xam ne asma yi da leen a sonal crise yooyu daal leen sonal suñ koy jëfandikoo suñu borom maa lañ ci defal tawfeex day aarit ci tawati góomi biir yi moo xam ci li ma waxoon ci res bi la ne wala xëtër yi wala sax der bi wala sax ci butit yi xeeti góom yooyu nga xam ne mooy nekk ci biir yooyu yëpp su koy jëfandikoo suñu borom mën na ko ci aar ba du ko dal ndax wax naa la mag ñi nga xam ne ñoo ko daan boole ci seen dund bis bu nit ñi di ko jëfandikoo di ko reere di ko ndekki xeeti tawat yi ñuy gis nii yëpp ñoom amuñ ko woon gannaaw buñ bàyyee yooyu rek lañ mujj di gis yooyu yëpp waaye tawat yu raar loon yoo xam ne pour nit ki gis ko yombaloon te loolu dara dafa ko li mooy yooyu mbuumu saab-saab boobu ñu daan jëfandikoo day raxas biirit ci mboolem xeeti microbe xeeti doomu jàngoro yi yëpp su koy jëfandikoo yooyu yëpp dootul nekk ci biiram ndax lépp mën na koo tuur ndox wala bu demee woon ak yëpp jaare ci génn ba du ko sonal ba ci tawati naax yi gis nga ni ñuy gaaw a dalee ñun fu ne da ngay gis loo xam tey bu subaa dootoo ko mën a wax da ngay fàtte loo liggéey tuuti sa xel génn ci yooyu yëpp gis nga mag ñi buñ ko daan jëfandikoo yooyu yëpp suñu borom da leen ci daan defal tawfiix baax na loolu ci wàllu tension rawatina bii yéeg surtout bii yéeg nag boobu moom bu ko borom di jëfandikoo moom da ko ci aar ndax potassium boobu ñu waxoon ne da caa nekk da caa bëri lool moo tax su ko boolee ci li mooy lekk wàllu tension yooyu du ko yëpp rawatina bu di ko tàngal léegi di ko naan wala mu def ko sunguf boole ko li mooy lekk di ko jëfandikoo xeeti tension yooyu yëpp bii yéeg noonu nag surtout bii yéeg baax na loolu ci sax ñi nga xam ne dañuy def tàggat yaram ndax day maye kàttan day maye doole day aar nit it ndax xeeti ferñeent yu bari yooyu ma waxoon ci gannaaw ne lu ci bari la soo koy jëfandikoo moo tax ñiy tàggat yaram bu njëkk boo demaan ci àll bi nañ def ay xeeti làmb bari yooyu pour natt sa doole natt sa kàttan yooyu seetaan ñi daan jëfandikoo yu mel ne dañ daan am kàttan koo xam ne da nga gis ko xam ne sax fi yaramam toll ak fi dooleem toll day koy sut lool te dara dafa ko lu may xeet lekk wér gi yaram yooyu ñu daan jëfandikoo léegi nag da ngay gis ko xam ne yaramam dana toll noo xam ne genn wala sax doole ji tolloo ko sax du man dara yooyu yëpp booy jëfandikoo saab boobu mbuum moom xob yooyu suñu borom na la ko defal ba tey xob yi baax na lool doo ko defee sunguf ci wàllu góom surtout góom yi nàcc ni nga suy ko ci noonu takk ko ci saa si lay wow lu ko ci gën ma bëri góom comme dagg-dagg nii nga jël ci xom sungufu xob yi rek taf ko ci noonu takk ko léegi moo te day wér ci lu gaaw a gaaw baax na loolu it ba tey ci nopp bi métti soo ko tucc toqal ko ci noonu baax na surtout baax na loolu it ba tey moom xob yi ci wàllu bronchite waaw xatara yooyu nga xam ne day fat di niroog asma noonu bu koy jëfandikoo moo xam da koy baxal di ko naan yooyu yëpp fat yooyu yëpp da koy dindi waaw baax na it lool ci wàllu biiru tañ yi soo koy naan moom da ko ci saafara bare bari wala sax biir buy daw ba ci saan sax wàllu saan yi soo ko tëccalee noonu la nga jàpp ko noonu di ko naan xeeti saan yu bare da koy génne
kon yi daal tënk la ci waaye xeet yu bare ci wàllu faj ndax li ma waxoon noonu boo toppee lim nañ ko moom ëpp sax 300 jàngoro yoo xam ne ma da koy faj te lii ma wax ci xob yi nii boo demee ci doom yi noonu la mel boo demee ci xas mi garab gi noonu la mel boo demee ci reen yi noonu la mel lu bare yoo xam ne da koy faj asalaamaaleykum wa rahmatullahi. baarakallah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëñ Ousmane Cissé donc lay sant baax di la gërëm ci ànd ki nga ànd ak Kewel Xelcom Xéewal ci leeral lu jëm ci wàllum njëriñal saab-saab jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. gaay nan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewal boutique yu Xelcom Xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci